Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. daal na trop vraiment sëñ bi neex na trop quoi waaw te tey aussi li may xale rek mooy lamb bu nekk suñu sport national waaw jéegaani ko fenn waaw kon mu def ñu ñaanal xale la ñu yokk seen discipline bu baax ñu yokk yar gi te xam ne lamb métier la ñu di wax lamb du métier non non lamb métier la lu football nekkee métier ak leneen ak leneen noonu la lamb nekkee métier. nan nga gisee niveau compétition bi élevé na. non mi ngi ñëw bu baax maa ngi gis bëree technique bu rafet te maa ngi gis dem gars yi ci yoon bi quoi. ban conseil nga jox mbër yi nga xam ne bëgg nañ mel ne yow teg na lébat. amul secret liggéey rek liggéey xam nga téye sa bopp am hygiène de vie bu baax waaw xam fi nga jëm. mbër di jaar ci drapeau chef de l'état tey bi nga dikkee ci stade bi nan la la fàtte. waaw non da am contentement bu rëy parce que xam nga mooy fàtte air bi rek ak stade bi nii xam nga bruit stade bi ak tëgg beeg wooy bi rek sama carrière bi day taxaw day am dafa yokk doole dafay mel ni maa ngi liggéey waaw loolu quoi sama yaram day tàng quoi. nga jóge ci Bombardier dafa rëy lu àdduna yëpp di coow fan nga toll instant bi. waaw non di liggéey di xaar combat ni suma kan yàlla suma def ci ndaw. wala da ngay vacance. non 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 saa yi dañuy liggéey rek parce que lamb jëg suñu kanam. yaa ko diggee woon Kaolack def ko. waaw yaa ngi Diourbel ko ñu may. ah. yaa ko diggee woon Kaolack def ko yaa ngi Diourbel ko ñu may. non non. yaa ne dof du wér de. waaw day tare rek non dof ci lamb yu wér ci nit ñi. Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.